baw ñaawlu nañ bundu xataal gi nga xam ne El Malick mi ngi leen di bundu xataal ci assemblée nationale. nee nañ El Malick. xanaa ay reer la leen di bundu xataale ma ne xanaa ay reer yu neex la leen di bundu xataale. waaw nee na mi ngi leen di bundu xataale. Alaaji de reer yu neex dong la fay. ñaawlu nañ Ousmane Sonko mi ñëwaat fi nga xam ne fii mooy assemblée nee na respecté wu ko te it nee na le fait que mu reporté li nga xamante ni bi mooy dikk bi. tey mu waroon koo def tey ba noppi daal di koy reporté loolu ñu ngi koy ñaawlu dafa violé loi yi nga xamante ni bi moom la texte assemblée nationale règlement intérieur noo jàngatee opposition bi démb seen ndaje mi. waaw seen ndaje mi day. dañ ñu doon yëgal ni ñoom daal daw nañ. daje gi ñu war a dajeeg Sonko. xam naa ne la nga waxoon Bamba Fall laa lay wax tey laa leen di wax mooy ñoom doo nga yëgul woon duñ ñëw. ñëpp xamoon ne danañ daw loolu moom xamoon nañ ko. leeroon na de. waaw nu ñuy daweeg lu ñuy teg suñuy loxo bu ñuy daw kay. waaye lañ daj keroog bañ jàkkaarloog Sonko moom. wax dëgg yàlla xamoon na ne kenn ci ñoom përeewu koo dajaat. waaw te saagawu leen dóoru leen xasu leen. man argument par argument wax dëgg yàlla ku amee argument ba doyal ko ak ku ñàkki argument ba te xamoo looy wax bu ñu dajee nag. maanaam ñàkk compétence giy feeñ bu ñu dajeeg Sonko. loolu lañ mënta baal loolu lañ mënta baal seen bopp. waaye nag man opposition Sénégal ay politiciens yu taxaw ne ñoo ngi daw Sonko. waaw kooku jëruñoo yëgal ndax ci lañ mës a dëkk. ok Ousmane Sonko dafa ñëw di politique. maanaam opposition Sénégal fii ak ñii politique ñëpp. bu ñu làqatuwut ci ginnaaw maanaam daraja ju leen yàlla jox ndax Macky Sall daal njëkk a làqatu ci maanaam ab décret ne kii daal il faut ma fay ko. waaw mu bindub décret pour dàq ko. nga xam ne amul woon maanaam fitu jàkkaarloog moom politique ak moom. waaw noonu ko Macky Sall defee woon noonu lañ ko continuer ba tey. ok parce que. Ousmane Sonko ba mu ci jógee. waaw dem wuti yëfi boppam. ñu naan day torox de. ay gone ko topp. day kacc ci ordinateur bi yàlla def mu ñëw élection am 15%. waaw bi mu amee 15%. au lieu ñu ne nañ dem politique ak moom dem ci plateau yi. waaw Madiambal Diagne moo toog fii ne damaa demoon Touba di waxtaan ak Serigne sa. pour ñu def coalition maanaam ñi làqatu ci gannaaw Serigne si làqatu ci diine. pour mën koo xeex. waaw kon amuñu woon courage su xeex ak moom waaye dañoo bëggoon dem làqatu ci diine. wuti aayaaki addis pour xeex ak moom. waaw Macky Sall dem na ba taxaw fii naan Sonko ab salafiste la. naan ku weddi demal xool. kon làqatu nañ ci diine. waaw doxut. bi mu demee ba ne damay def nemmiku tuur. ñu làqatu ci ginnaaw gendarmerie. di ko dóor ak xëppi granate. waaw nanguwu ñoo taxaw bu demee Taïba Ndiaye seeti Abdou Naar Ndiaye ñu dem Taïba Ndiaye seeti keneen ñoom déedéet dañ ne du ko fi defee làqatu ci ginnaaw gendarmerie. loola jàll. waaw Sonko ñëw ne damay defi meeting def Kër Massar mu xumb ñu làqatu ci ginnaaw préfet yi fu mu dem ñu ne ko fii préfet wuñ la fi. ñu làqatu ci mu jàll ñu làqatu ñu jóge ci gendarmerie ñëw làqatu ci préfet yi. bi mu demee ba élection ba mu yàgg maanaam élection yi jege. ñu làqatu ci juge yi. di yéeg ak a wàcc ba Sonko bokkut. waaw dégg nga. waaw bi ñu ne léegi Sonko bokkut ñu ne waaye ñii dañoo bari doole. da dem làqatu ci maanaam article yi fexe ba tas parti ba. nii la ma sa demee. dégg nga bi yàlla defee Sonko ñëw lijjanti ba jël nguur gi. fii ne nii maanaam amul kenn ci ñoom ku osé taxaw jàkkaarloog moom. dañoo dem làqatu ci ay journal. waaw dégg nga. daal dem làqatu ci journal ñenn ñi dem làqatu ci lu ñu am chroniqueur yi lekk ko. fii ne boo xoolee chroniqueurs yi ñëpp kenn ku ne yaa ngi tàmbalee leer. tàmbalee sori base maanaam chroniqueurs yi APR yi bi fi Macky Sall nekkee nañ daan solo léegi lañ gën a am xaalis. léegi la ñuy gën a am xaalis léegi la ñuy gën a noos. parce que gars yi li ñu yor lépp ñu ngi leen ko jox na amuñ courage su jàkkaarloog Sonko ba tey ñu ngi làqatu ci ginnaaw yi chroniqueur. ok bi ñu demee ba élection jot xoola fii ne dañoo dem ba ku daw làqatu ci Maroc ca lañ daw làqatu ci gannaawam. maanaam kii daa daw làqatu ci Maroc. ñoom ñu daw làqatu ci ginnaaw ca ka làqatu pour mën a jàkkaarloog Sonko. waaw kon ñoom dajeeg Sonko ci boppam moom lañ mënut bëggun ko mësuñu ko ñemee. Sonko dong dugg naa assemblée nationale fekk fa 120 députés APR. waaw ñëpp daw. waaye nag maa ngi leen di xamal ne ba ngeen jógee daw wàcc ko fa. siège yi ngeen toogoon yëpp ay nitam la fa teg. waaw siège yu ndaw ya desoon ca gannaaw la fa bàyyi woon. léegi nag ñëwaat na ngeen daw. siège yu ndaw yooyee ba élection amaatee. ay nitam la fay teg. gis nga ba élection amaatee ba mu da nga gis 160 députés yoo xam ne. ñëpp fenn lañ far. ndax bu ngeen dawee bàyyi fa siège yi rek mu teg fay nitam. waaw waaye nag man bëggoon naa bu ngeen boycotté bu ngeen paree ngeen wax ñaata ngeen di boycotté ci salaire bi. waaw di boycotté liggéey ba noppi di consommer salaire bi moom loolu du jom. du jom. léegi nag. waaw ñu ñëw ci nag lan moo leen dawloo. loolu nag njàngat la woon la boo doon def ci ñoom waaye lu leen dawloo nag. maanaam dañ ne Sonko day ñëw ci question actualité. waaw li leen dawloo ñaar la mooy ñoom dañoo xam ne amuñ problème mu réew mu doxut. waaw
amuñ problème mu courant buy coupé amuñ problème mu courant buy yokk amuñ problème mu ceeb bu yokk amuñ problème mu nit kuy inondé amuñ problème. waaw ban problème la ñu amee problème mu Sonko. waaw réew mi moom yaakaar naa bu dee actualité rek. ñaari weer yi actualité bu ne am na fi. su dee nag da ngeen a am courage. te da ngeen di opposé wu wax dëgg yàlla lu ngeen war a mën a jàkkaarloog Sonko opposé woo ko xanaa war ngeen ko mën a am. waaye problème mu Sonko ngeen am. d'accord man nag damaa xamut Sonko bu xëyoon ne léegi nekkatuma ministre may président assemblée xanaa da ngeen démissionné. dootuñu fa dugg. dootuñu fa dugg xanaa koo xam ne mënoon naa nekk président assemblée nga ne ko yow noonu man ni ngay waxee man moo ma neexut moo tax dama lay du ma fa ñëwati. Sonko bu ñëwoon nekk président assemblée nu ñuy def. loolu du problème. xam nga léegi li am nii dañ ko boyalut. maanaam maanaam boyal xam naa sama gars yi déglu luñ ko xam structuré dañ ko structuré. waaw nekkul luñ libéré. dañ ne question actualité la. waaw question actualité yi ñu ne ci 2 mois. waaw yii jàll. waaw lañ koy natt. te 2 mois yi tamit question internationale bokk ci national. léegi nag national biir réew mi nag lu fi xew xam nga bii jàll ñëwoon ne. waaw parce que doon nañ wax ASER. waaw. mënoon nañoo wax ci naan Cour des comptes bi nangam. waaw mënoon nañu wax ci naan rapport bi nu mu tuddati loi bi bu leen ko àndalee. ma amoon nañ ay dara luñ yaakaaroon man cee wax. boobu wax nañ ko Sonko laminé leen bañ dem tooge. léegi nag ñu ñëwaat. saa njóogu 2 mois yi lan moo fi actualité nag. 2 mois de. ceeb daa wàññeeku ñu ne courant day wàññeeku. Sonko dem Kaolack wàcc def fa 1000 coopératives. waaw muy solidaire muy social économie solidaire. ñu ne léegi dañuy Serigne Gueye Diop démb jël na décision maanaam soble ak yii dootuñu ko importer. Sénégal am na ci autosuffisance ci soble ak pomme de terre léegi ay chambre froide la ñu war a defar. pour denc. waaw FMI ñëw na fi. waaw li mu fi indi baaxut ci ñoom. waaw daanaka maanaam sëñ bi lu ñu fi mën a wax. amuñu lu ñu wax. amuñu ko léegi nag maanaam ñoom lu bon lañ bëgg a wax. te lu bon amut ci réew mi. 4 avril bi jàll na carotte ki neex na soble si doy pomme de terre bi doy ganaar yi doy. waaw dégg nga léegi ñoom xool réew mi ñoom lu bon la ñu war a wax te lu bon amu fi. ñu ne nag doon jàkkaarloog Sonko di wax lu baax. waaw ñu ne léegi nu ñuy def ñu naan non El Malick Ndiaye ree ji daa neex ba ëpp. donc moom ni muy sañsee sax daal dafa war di kii. moom keroog daal da doon ree xam nga yooyu lañ fi wax di. parce que yow wax ba yeggal tuuti cité woowu article ak Malick damay xeex ana article bi. man maa lay wax ne la Abdou Mbow. ak Thierno Alassane Sall li ñu wax démb ci ngoon ci seen conférence de presse bi dara du ci dëgg. bon li ñu wax lépp la ca gannaaw dëgg lañ doon wax ñoo ko tey xam nañ ne dañoo ñemewul waa ji nañ wax ne danoo dàq nuy daw. dégg nga njëkk nañoo ñoo naan yokkal ñu temps bi ñëw leen jël lépp. man waxoon naa leen ko kaay leen jël lépp bu ngeen bëggee. ñu jël temps bi yëpp temps bépp ngeen jàkkaarloog Sonko. Sonko moom sëñ bi. ku ko yeb rek. da nga ko fekk Casamance. maa la ko wax. waaye Sonko mu defar koppateem ba ñëw taxaw. waaw nga jàkkaaroog moom face à face. wax muy wax. kooku. yombul góor a koy def de. góor gu yore argument. waaw waaye bu sa ngóor a desee dara ca bitti nga koy waxe yi. waaw Sonko jëwoon neex moo rex ngeen dem di wër plateau yi di wax waaye Sonko mu taxaw ne jàng taxaw jàkkaarloo nga ne ko réew mi yaa ngi koy sàcc mu ne la ci naka nga ne ko léegi lii. ba noppi mu am droit de réponse taxaw jàkkaarloog yow. doo ko defati loolu waaj naan dootoo ko defati. dootuñ ko defati man xamoon dëgg la léegi nag ñoom daa am dañuy jéem a toppandoo Sonko naan waaw. dañuy dem waxtaan ak askan wi. Sonko daa amoon tribune boo xam ne bu amee lu ko naqari bu demee bu waxee ak askan wi dégg ko. waaw dëgg la ñoom nag askan wi Sonko la ñuy déglu. bu ngeen ñëwut fu Sonko ne askan wi duñ leen dégg. waaw li ngeen doon wax fi ne kenn déggu. te Thierno moom xam nga ne wax dëgg yàlla bii jàll Sonko ba mu ko fi tuddee wax dëgg yàlla am na as mbayre ba dem woote na fi conférence de presse ndeysaan doon xoogali ko xam moo la gën a bëgg a ñëw. bu sañoon ñëw taxaw gis Sonko wax mu wax bu sañoon mu am mais daa xamul lu muy wax. waaw réunion ne dëkk bi dox na amuñu luñ fi wax ñu ne nan salté l'affaire bi la amee ay dara di woon yàq wat bi waaye nag ñun wat bi du yàqu parce que Sonko lam ñu jàngaloon te yar ñu ci calan ne assemblée nationale man mi xamee gu député yëpp waaw damay toog ab député wax ba yeggal waaw ma ne Omar Bamba est-ce que kii député suñu député la mu ne waaw ndax man xam non discours mënoo cee xam opposant ak pouvoir. kon Sonko ñun wax yàgg na noo wax ne Pastef mooy opposant boppam. waaw ñun bu ñëwee danañu fa fekk. lañ ko war a laaj danañ ko laaj te sénégalais yi duñ yëg ne ñii ñoo ànd. parce que ci ku ne ci dëgg dong. mooy nangu ne ñi ma àndal wax leen ma dëgg.
waaw ku niwut ci dëgg nag fii ne balaa ngaa ñëw sax da ngay fataw naan kii wax leen ko nayam feek diw wax ak na di wax kon moom ñun amuñu ci problème bu leen ñëw day gën a xumb gën a neex macha allah waaw bu soobee yàlla jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis wax dëgg fa yàlla day gën a sax tegu ci siraatal mustaqim loolu moom mooy li nga xam ne mooy kii opposition bi nañ continuer di boycott te nag Sanjoogu nga baal ma foofu mënoon nañu